naa ba fan wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddee yi sama waaye bi sama xaqli bi sama yeete bi daanaka jëriñul kenn dara lul ñu néew kasirul ajjam wuxum ñoom tamit ajjat yàlla mu yëkkatiku laa yax moon duñ jëgg fii àcc moom kenn du dégg sa ajjatu morom maanaam bu ñu tuddee safara kenn ku ci nekk yaa ngi mooy mooy rëy ànd ak tiitaange mu am bur yi waaye bur yi booba tamit kenn du ko dégg keneen du ko dégg yaa koy déggal sa bopp ndax nit ki bu duggee safara dañ koy daajal benn saabu benn gaal benn waxande dugal ko ci jël beneen gaal dugal ko ci su ko defee nag la muy def lépp moo koy yëg ca biir gaal googaa lakk ga waaye du mën a déranger keneen ki nga xam ne mang ca gaalam ba yàlla nañu yàlla musal ci safara yàlla nee na ku ma dugal safara rek maanaam toroxal naa la torox daa ni pire mooy dugg safara léegi nag bi yàlla waxee aaya bi xam nga benn jeter bu bon bi ñu tuddee ibnu sab sahbi yi taxaw ne comme da nga wax ne lu ñuy jaamu safara la gën taakor reysaa ñu ngi koy jaamu ko ñun reysaa bu duggee safara ke ñun mën nañoo muñ safara waxu sayru yu tinit yahud yaa ngi koy jaamu bu duggee safara d'accord nañ naka noonu malaaka yi ñu ngi leen jaamu musrikuuna yi yàlla nag indi aaya ji kett ca ne nag ñu lii nag la ngeen doon jaamu laa wax la ngeen doon jaamu nag reysaa moomu jukkut ca bu ngeen ko jaamoo yéenay dem safara waaye moom reysaa demu safara bu ngeen ñu jaamu waxu sayru yu tinit yéenay dem safara waaye waxu sayru yu demu safara aljaana la jëm su ngeen ñu jaamu malaaka yi malaaka yi tamit demul safara yéen yéenay dem safara moo tax nag mu setti lii waaye bu waxutoon loolu doon de xax maa ji rek dugaloon na ko ndax duñ ne maa ismu mawsul li xëyri aqil la waaye bu fekkoon dafa noonu maanaam wa man taabuduuna ñu xam ne ñoom dugg nañ ci waxu sayru yu ak isa waaye ñoom ñu bëgg rek dugal ko ci yoonu taxlib yàlla ne leen nag isa bokkut ci waxu sayru yu bokkut ci malaaka yi tamit bokkut ci waaye istati yi ngeen ca defarloon seen bopp taxaw di ko jaamu yéen ak ñoom yéenay bokk maanaam dugg safara léegi nag mu seet ñi nga xam ne bokkuñ ci moo tax mu ne ina la dun daal di nga xam ne sabaqat jiitu na lahum ñaan leen ñu naa ci ñun alxusna texe gu dakkatu alxusna baatu laa ilaha illallah ulaay ka yooye gaay mu boaduuna ñun xarin lañ anhaa wali safara ñooña de laa yasmoonu duñ jégg xasiisaha riitam safara ma wuxum ñoom xaaliduna woy bellëg ci aljana fi mastahab mbir mu ñuy nekk ci lépp loo xam ne dana fawtu ko an fusum seen bakkan ñii aljana la ñuy dugg ànd ak seen bànneexu bakkan luñ bëgg ci xeetu kiwlu danañ ko fa am duñu am benn problème waaye yéen ak istati ya ngeen doon jaamu yéenay nekk masam safara waaye rinsaak ñu mel ni ñoom ak waxu sayru yu ak malaaka yi ñooñu pare wuñ ngir dem safara aljana lañ jëm moo tax nag yàlla ne ñii de duñ dem safara laa yàq noonu du tiital leen sax alfa saw njàqare al akbar bi gën a màgg ñooña bu ñu gën seen bàmmeel rek wasata laqaahum dana dajeeg ñoom al malaaykatu malaaka yërmënd yi ne leen haasa bis bi yowmu ku mooy seen bis bi alasi ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuwaaduuna doon doxalib leen ko bu ñuy jënn ci bàmmeel ñu texe rek foofale leen i malaaka yi maanaam tabaarakallaahu commencé carte di leen escorté dañu mel ni tey ku am gan bum fonk te man dara buy wàcc ci aéroport bi rek commencé nañ escorté gan nga tabaarakallaahu jëmee ko fi nga xam ne foofale war a dal ñi nga xam ne tamit dañoo texe bu ñuy jënn seen pir bàmmeel yi rek yàlla boole na leen nag malaaka yi yërmënde yi ñu escorté leen tabaarakallaahu ñoom ñoom duñu am benn problème duñu yëg sax ne safara am na ba jël seen logement maanaam ci aljana yàlla nañu yàlla boole ci ñoone fa saxul akbar ñaari yoon ñaari façon lañ ko firi mooy bu ñu walee bucc bu wala ñaareel foofu tiitaange gu mag dana fa am ba alquran nañu wax ne foofu tiitaange ga mën naa jur jaawlee xale boo xam ne xale bu ndaw la ñaari at la amagum sa gën a ci bëppee jaaw tiitaange googa dana tax bu soxla gisee jëkkëram lim ko doon bëgg-bëgg dana ko daw bu sëriñ gisee taalibium dana ko daw bu xarit gisee xaritam dana ko daw moom la alquran ne yowma yasiru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa bannihi li culli imriin minhum yowma idin sorun yuhnihi foofa ñëppay ci foofa sax danañ daw def délégation seeti yonantu yàlla aadama ne ko taxawaay bi métti na waxal sa borom mu atte fuñ jëm baax na aadama ne sama bopp doy na ma man nii la yàlla tere woon garab bi ne bu ko jegee ma lekk ko wala taqraba hadihi chajarata fa takuna min zalimin ma lekk ko ñu daw dem seetu yonantu yàlla noox mu ne sama bopp doy na ma benn xaj moo ma romboon ma saboote ko yéerewu leen ne yaskuru laa tuddoon waaye xaj bi romb ma ma saboote ko ne yaa ñaaw mu ne ma dëgg-dëgg xabootewuloo ma sa borom ñu la bind ñu ma bind bind ma moom nga wax ne moo man lu ñaaw su ko defee nag looloo ma tax bi jooy bañ tuddee ma noox ñu dem ci ibrahima mu ne damaa waxoon ñetti wax yu dugul dëgg te waxoon naa leen ñetti wax yooya bër ki démb bañ ko bañ ko ànd ak soxna sa gars yi laaj ko ne ko ki nekk fii kan la mu ne leen sama mbokk la
da fekk soxna am la won te waxna dekk sax mbokam la ci pass pass ndax ina man mu ñuna ikhwatu ñu ngi defal xamay bagage fa fi ne bagage xam na waxna dekk jigeen ni ko day lañu hunna libasun la ko wa antum libasun la wul benen bi moy timit lim ne won dama febar waxna dekk dafa febar fa na rawna fa santu muslim nga xala inni khafib dekk la dafa febar ci li ñuy magal ku magut motax mu ne sama xol febar na ci li ngeen bëgg def ak manam bal fa'aluhu kabiruhum nang ko waxe wam su ko defé nak motax mu ne sama bop toy na ñu daw dem ci yoonu yalla Musa mu ne man ñi nga xamne tabarakallah sama bop doy na ma ñaanon yalla alak firaw na ñu ñam ñi te mënon na ko ñaanal yalla duggal ko ndax ma ne rabbana ta'ala amwalihim wa ta'ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw 'adhaban alim ñu daw dem ci yoonu yalla Isa mu ne ñepp ma leen ak problème man ñi ñu sanku bima jaamu ma ngi fexé ba lijeent loola fan la jël waye dina leen takkal ben waajo xamne su ngeen fa demé seen bir dina sorti mu ñu gis seen mbar male ñu ko waaw gis nañ ko mu ne dem leen amna waaju tedd du nekk ci ron mbaram taw nañ ñu fekk fa nekk sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mo fa nekk mu ñu ne ko mbir mu nekk na waxal sa borom mu atté dina am ñu ñak ba seen ñak toll leen ci mbir ñi ci wu ñi mu toll leen ci baat ñi seen ñak ko fekk jur ñi tay xembu ci tanga do dañu ñew yoonu tu gëna commencé ci li ñaari rakka fu mu sujjote rek ci biir yoonu ko sa borom neena irfa rakata sal tu'ta tasrah tusfa nek fi sa bop fu du place ci li ramal ñu ramu lola su ko defé la jël ñi dox la fofu nak lu commencé di ramu amna ñu commencé defal dossier yi amna ñu xamné seen dossier paré won na dañ wara dem safara mu ramu leen ñu dem aljann amna ñu xamné dañ lay xonne duggu safara ñu ramu leen ñu jël duggu aljann amna ñu xamné ñoom tabarakallah ñu jëf tax ñu dem safara ma dañu dem directement aljanna gëna bu yoonu bi ramé nak mu ne sama morom yoonu yi ak sama tané ko xéet ni di kilifa yu bax yi am ak ñu melni ñoom dañu ram mo tax mu ne yaxahu akhyari min ba'di su ko defé kon ram saxna su ko defé way ram nak suñ koy def rek mo ngi ko nekk ci xaxat su ko ay ku ñu ci xaxat kën du la ram yalla ñu yalla dimbalé ba ñu nekk ci xaxat rek mé ni ko amon problème dem cionku ñu tegg la ko ñetti fan sa gaay yi duñ ne digun ko tok ñetti fan ci suñ ngar yar suñu waaji mom ci suñu ko ndeké ma nga cionku ñi doora xet ko am dara je mu jaar bañ ci nek xam nga ñakko na tuku cionko mo gënal ko ko defé kon nak ram ngo taxna lool yalla yoonu tuddi mo ko ñu ka def mom nak la listum jenn tabarakallah wëru kor listum jenn na dana ram alquran listum jenn na dana ram waye ci akhyar la wax rek akhyar yoon nak sun kenn manam jenn ci xana amna ñu tuddi ci sahaba yi ku melni manam Uthman ibn Affan dina dana ram lu tolni ba ni mu tar ci aljanna ñoo war na dem safara ak ñu mel non su ko defé kon nak ram ngo bu ko defé yalla yalla dimbal ñu ba nga xamné duñ bokk ci ñay xat xat bañ leen ramu motax mu no wata talaqahum dana dajé ñoom al malaikatu malaika yurmandi ne len haza bisbi yawmukum mutum bisbi alladhi ba nga xamné kuntum nekkon ñen tu wahadun tuhlif leen ko ni bayina wax ja mu no yawma nak ñi fatali kul bisbi nga xamné dana ñu leem ñun yalla asama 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 ci kete ñi ci jili kën leem ak malaika mu ngi tuddé ci jili lil kitabi ñeul tire ya kitabi maana kutub manam ñeul tire ci fi manam kenn ku ci nekk li ngeu def yalla bol na la maraka mu koy dund su ko bindé nak ba sa liggéey jeex nga wacc liggéey do jël ko xiyé ba jox ko ci jilu mom nak nga koy enregistré carte ko denc ko ba ñepp nak jeexal su ko defé nak lolu mo koy jël jobal ko yalla su mo liggéey bo ñëwé rek yalla xol di nangam do lu di commencé jël sa liggéey jox la ko mi la jangal nga jang nak yaay atté sa bop lolu def na xam tay ordinateur bi ci do bëgg xol do ko rek su ko defé ci ñu ñëw na la li la lo bëgg xétan li la ba lepp jeex ci bo amul soxla manam do ci dugg su ba ci ñu yalla bu bëggé rek tur sangam jëm né a yow la nangam xol jël sa téré nga commencé jang su ko defé nak yaay atté sa bop mo né nak bu aduna bi bëgg tukki bu tukki asaman ci ci ñu yalla dana ko leer taxañ ko comme ni ñu leemé ba xam comme ni ci jibu bi leemé téré ci fi tabarakallah tek ko ben place ba nga xamne djubal ko yalla nonu ñu leen ak asaman ci di yu daanu cant bi dara du fi nekati ñu leen ci nit manam suufi su ko defé benen suufi ne way dara du fi nekati lepp rek manam da fay tax ci baye ko yalla na legi kama bada na kom ni ñen fa xeron awwal khalqin fi jalbi nak dundu nu'iduhu lañ koy dello wa'dan muy defal ak tehal alayna ko xamne war nañu ku nanaka ñun yalla ku na nek nañ fayina di def lola donte lu kulu momi la kenn ku nek nga ci do won rek nona ngay dekki waté kenn ku nek ci dum da nga ci ci graf lé kenn andi wul yéré su wala gey boy dekki tabarakallah do sol yéré wor ak jigen ñepp amul sol yéré fofa waye su boba kenn ku ci nek da nga am soxlaal sa bop ak titangé wuris koy xol sa awra waxuma la awra kenen
fofu tamit ku guddu da nga guddo yalé ñak duggu neexat goor yonentu yi rek mo guddu sa fukki yonentu ñaar la ñu guddu walé ñu duggal leen neexat goor waye tabarakallah kontinu nit ku nekk boy jekki tabarakallah da ngay jekki ci ñak duggu neexat goor donc lé manam metto bi nga xamne mo la duggal neexat goor sax lam la duggalé won xamatu loola fam nekk way yalla nga denc so la jekki kenn ko ci nekk nona ngay jekki da ngay tuddu andi walé won ay dal kon bo liggey boy def ci mu gëntu pencëm yalla ma do sol dal amo won mbaxana amo won kala amo won dara su ko defé tamit non rek ngay taxawate keul ci raflé ci sa kanam borom manam o atté la dara du fa nek kën ci du fa nek nga wéet ak mom da mu melni yow rek la yalla mu xaf bind kon sama badana awal khalqin mu'id kenn ku nek na nga tekki wax yalla tamit ku am kul la kenn ku ci nek mom xaraf yi nga andi won di ngay jitu so genné aduna xaraf yoy ngay délo wat xam nga tay ku tuddu ci won amul tour mo tuddu nga né ñu ne bir bi ñen ngeneen nenn bi ñetti lettre rek la so délé ba genn aduna ci ñetti lettre nga yobbu wat koor bi ñeneen nuy bo tax digënté nuy bi ak nuy bi bu do ko xadiisi way lélé nit ci loko dox ci tour rek tabarakallah xeb nako tuddé bu dé oustad bako waxul lu mer so démé makka bako waxul alaaji mu mer su nekké chef de quartier bi wala bu nekk bu nit waxo ko ci la nit mu mer su nekké tabarakallah député go jaarul ci grade boba mu mer té yoy yépp day tékké da lon na ben manam ci ci bu bëgg dara ja mom ñu ñëw ko notu ci mu né al hadji oustad imam mohammed lamine cissé di imamu dëkk bi du borom dëkk ko bari na di fa nga wañu ko mu né dara la ci mënta wañu ndax lu ngeen ci wañu rek wañu dëkk lepp dëkk oustad la imam la dem na makka nangam ak nangam waye ba door ye bari mu gëna wañi alaaji bi wañi oustad bi wañi borom dëkk bi mu ne fa ñu ci dara mu ne bu ngeen yakante neen mohammed cissé bu ngeen yakante neen cissé rek bu ngeen ne cissé rek mo wuyu kon su ko defé ni ñu ñoo bëgg dañoo bëgg ci ñu bëgg rawatina ajru ci ku ci dem makka ba waxul ajratu mu neex yoon ci dem na ñent yoon makka aj na ñent yoon umra na ñent yoon kenn su dëgg alaaji mohammed abubakar siddiq aj na lu dul jeex kenn su dëgg alaaji abubakar umar ibn khattab ñaat yoon la aj imam ali kenn su ko dëgg ba ci tabarakallah suñu ko ñu bo xéré tay cheikh ahmad tidiane ba muy aj ba aj bi jafé la aj kenn musu dëgg alaaji cheikh ahmad tidiane cheikh ahmad bamba ajna alaaji ahmad bamba kenn su ko dëgg demé demé su ko défé kon bari na ci lo xamné ñun ñoko ci yokk waye manam aj al hajj ni muy tek moy jamono ñoy aj rek bi nga harmalé rek ba nga def tawaful ifada rek do to hajj ngir ma jox la barke fofu la yam waye ci fo xamné boko doyé bu nekk woyi wun nga mer ci dafa wañi sama daraja nangam ak nangam kon lolu matu ko su ko defé légui mu né wala qad katabna fa tuddu tuddu dundu nañ ci zaburi ci tere yi nga xamné ño wati baye ko ci asaman ñu ci jami yalla yi mo ci tere tere ak ñent zabur lo lay tekki fofu mun ba'di fikri ganaw ndey tere yi muy lawhul mahfuz lu nga ko dundon ma waxone anal ardu nak fuuti yari suha dana don ko ibadi sama jami salihu lañu bax yi muy julit mu ardu joge na dañ ca wuté ñu dem na fuufu ñu ci namu fuufu aduna muy dëgal ne julit mu dana len may poar da dem dugal l'islam ci rewu yoteri mat len tok sen paleya fexé ba ba ibit tabarakallah aduna bi waye xolal dëgal boba danaka da fi yoonu du nekké di xex Abu Bakar nek fi ñoyal xex ba Omar ibn Khattab nek fi Uthman ñew su ko defé wuté commencé am ci mujj khilafam ga Allu yu ñew tandax am ci lañ commencé ñak valeur bobu nga xamné moy dëgal bi ba taxna yalla lim ñu doxal won ñi ngi fi waye amuñu ful ak fax fax bu mëna doxé pour gën ci lool ñaata tay moy ñu ci aduna bi juroom ñaari milliard ñaata ci tuddu tabarakallah milliard ak kel wal ta boy xef tay ngol ga ak ñak xam seen bop ga ak ñak topato lañ wara taxawé lool lepp bokoy xet da ngay del rek ci dugg waye li ñu yalla defal mom dëgg la waye ñun mo paré wu ngir dem jëri ko ibn abbas noppul ñu mom né do rek inal arda ja sax anal arda ja ñu tuufu aduna mo ne suusu al-akhirah la al-akhirah ñu fay tuufu ëlëk ci xox di ko donu moy dugg moy donu kër ñu yoxiya boole ko kën kën dëgg dëggal ba ñu mu ci am ñaari aljam su ko defé kon koku ibn abbas mom mo ñu noppal kon ci fofa motax mu ne wala qad katabna fa deug deug bindon nañ ci ko boori ci tere yi nga xamne mos nañu wacc baye ko ci asaman tere adama yaat sohu ibrahima yaat tawreta linjil ak tabur ba ci fokal
mun baadi zikri kanaw ndey tiri muy lahul mahfuz dundun na kene anal arda nak fufu aljana yori so ha dana don ko moy baadi sama jam yi salihu na ñoo xamni ñu hiw lañ de xam nga nit ku ne da nga am ñaari aljana ëlëk bu duggu aljana ñu xër bi ku duggu safara am ñaari safara liko war rek gis nga yalla kenn ku ci nek ku dund rek di nit wala ngay cinde am nga kër safara am kër aljana su la yalla dimbalé nak yow nga xexé duggu aljana da ngay am sa aljana ay bop di la joxon boole ko aljana ay banen aljana jo doono ci abiyé moom timit mu jël kër safaram da doono walé sa kër safara su ko defé motax jannatu ñetti xaj la dafa am ci jannatul ihtisab am jannatul ihtisab am jannatul nira jannatul nira moy bo xamné sa aljana ji nga xamné ya liggé ba yalla jox la ko benen du moy aljana ji nga xamné dang ko doono ci abiyé fer su ko defé mom mu dem doono sa kër safara benen bi mu tekkene inna fi hadha annaka nakra fi alquran ji la balaghan ab yobbal bu doy bu wara meuna yobbu aljana nit waye le xom ñu ñang nit abid la ñu xamni waron jamu yalla al alquran rek la wax mom xam na nit meun na cey jele yobbal bu ko yobbu aljana la fil kharone ma alquran na bokkon waxna guddi waxna beccik waye sama yedde yi sama waye bi sama xattu bi sama yete bi danaka jëri ñu kenn dara duñu neew.